wax rek ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci jëm bi nga laaj ci mom ni ma ci kabe nak mon soxna so xamanteni ni fi ci jaaram mom nak ko fe xam du yom lolit su amé jëfum yi rafet ak jëfum ju sel motax ci askan wi ci dekkando yi waye nak surtout ci liggéeyam bi nga xamanteni mom lañ ko xamé won walu fajj mo amone ci akharante go xamanteni ni ndiarim gep nangul nañ ko bo way tol ci ndiarim xamone nga turam xamone nga ay jëfam deg nga ay jëfam ci xarañ gum xarañ ci fajj ci mbacc waye nak yermande gum ci amone ak yewen gum ci amone ak xol bu yatu gum ci amone assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa mbok yi ñi ngi am ci yeen mbekté lool di am ciawarté di am contenté bi ngeen ubbilé buntu bi nga xamanténé yombuton ci ñun té tay yalla defal ñuko moy buntu waxtané sonna ci nga xamanténé war nañ ko waxtané jamono ñepp war nañ ko xam adam kébé dé genn la ci soxna yi nga xamanténé ci jigéen nga xamanténé yalla gëreem na leen ndax soxna su bax la woon soxna ci nga xamanténé li gënon na yeen ci mom mom ñitu l'islam la diiné tek ko ñoron moy diiné l'islam dina bimu nangone ab jaamu yalla la daan liggeel suñu borom ci fiko yalla fétélé mom wax deug yalla soxna maram kébé kenn la won ci jigéen yi xamanteni yalla gëreem na leen xamna ci mom tabé mandu aku gëm yalla ndax ko xamné danaka sak ñaari fan ñett fan mu wacca kamil bi kërëm te duko yégal kenn kenn duko yégg day wacca kamil amul nit di wacca kamil wote fi yegle fi mom duko yegal day ñew wacce lu ay kamilam jël lam yox jox ndonga yu togal len xewal ñu dem te kenn duko xam kon koku nitu yalla la dan na jox nit ci ruq te kenn duko xam xana yow nga genn merwe ma defal na nit dan na febar ba wër mu lay fajj di jënd ordonnance ci dolem te kenn duko xam manam dal nitu sutura la nango yaatan nango uf nango jamoto ñepp motax nga man ci am ngeen resultat kon dal ni meuna sédé ci mom moy jëm ju bax la won jëm ju yaatu la won te mo ju manona jëm ju social la won aussi social la won ndax ñu ko dégg ñu bari bari wax nañ ni ñu deflantel alal daw ko bolé kenn dana jël patient bo xanté ni dé ñëma jaxlé amu dara ay da ko taxaw fajj ko défar ko bam ni mëna mel mu dimbal ko sax ci alalam bon bay ko ma dem liggéey bi nonu ki dal ci ma wax mo do na gi sédd yalla do na gi sédd yalla kérom kofu nak bu jugé ndiar perte lay bon perte bu reuy sax lay don ndax kenn la ci fatkat yi waye kenn la ci dew ndiar yi nga xamanteni ni amon nañ tour tour wiñ amon ci lu bax lañ ko jëmbaté bam accès fofu mu accès won na togo ak yow ba beut set ñëriñ rek la lay wax yalla su set ci kom yalla samal ko li ci ginnam defagal ko lepp lu mbëggoon ci ginnam bam jek té may koy kër kër nak fam nek fonkon borom kërëm ginaaw bi ko suñu borom maye borom kërëm kuko fonkon la kuko déggalon la té yalla dimbalé won nako ci liggéey bimu nekkon di liggéeyu santé liggéey nako ba yalla may ko ci lim ko ci may mus ko yakal digënté mak seuyum ci fiñ tollu jamono da ngay gis tay nit ki xamantene day am liggéey am ndongo tank ndombo waye ndombo bu muy am day ñak xam bopam ba lool da koy yakal digënté mak sëriñam waye mom yalla dimbal nako bi ñeuk serignam biko yalla bolel top to won nako and nak mom and ba nga xamanteni ligeyel nako ba serignam geureum ko ci te yakul dara ci digeunte serignam mu wulbati ko yit mom soxna ci mu fonkon ligeyam fonkel wa nga xamanteni fiñ tolu jamono ñu bari kuñ ci jox ndomb rek ne la tay am nga ndomb nangam ci ligey da nga gis koko lolou lay jital ba day neub ci reum ndomb bobu lay feñal waye mom ndomb bobu neena ci mom waye musuko feñal musuko doxé musuko waxé yalla kay moko fessel aduna bi yep xam ko ngir nango ko liggéeyal yalla ak natou ko yalla na tawon mu bokkat ci qualité yi nga xamantene xam nañ ko ci walu liggéeyam bu mu daan liggéey bokkon na sarton tek sart yi ko liggéeyam mayon mu tambalé fa ak mu yem fa lool mu musuko genn mom manam kébé mbolém luko santé mayon ci mu tambalé ko ci saytu ko ci doomi adam walla fiko sante yam lo na fi yam fofu mo musu fa genn ba taxna alhamdullahi rabbil alamin dimbal na ci ñu bare fajj na ci ñu bare ñu bare amna ci ndam ndax bo len gisé né alhamdullahi rabbil alamin
soxna yu bari wala aduna bi yeb daan rir di jëm ci mom yalla yentibi fonku ligéyam ak xam ligéyam ak qualité liko ci yalla sante ak lan moko war la won ligéyam lolo taxone bokon na ci alhamdullah rabbil alamin mom soxna madam kebe ci bir ligéyam bi ci ñëk doomi adam la ñëk fonku kan moy doomi adam moy ki am jaxlé bayiko kërëm ñew ci mom di jambat ne ko man de ma ngi jambat nangam sama yaram ma bëgg nga xolal ma sama yaram bo ñew ci mom bi ci ñëk dana la dalal dana la dalal dana la yaatal dana la jammal dana la xol té bu la xolé yi tabarakallah lum xass ba wax ci yow rek day melni lolu wax yu la yalla moko wax ne nako wax té lolu day am ñettu yalla bu wër ndax ñun rek am nañ ci ben ki bu ma lay wax bo xamni équipe bi amna fum tollon muy xandaal tollon phase bo xamni ñep xamone da defoon ni ñu dem duggu fu ne dem fuñ dem ñu tektal ñuko mom té ñu ñukoy tektal xamuñu ko musuñu ko gis amna bu ngeen démé ci mom na xolam sedd rek na leen ñaanal bu ngeen def football amul bis bu mu ñaanal ñi football ta gañewuñ amna fa sa am mo na ubbe ko xamanteni ni ci xolam wax islahum sadru ramon li am yonti bi wax musa waxon rabbi islahum sadri mom dafa newon ci mom ci mbolam dafa ubbi xolam ba man leer da ci nek ba lo critique rek su ñewé su taxaso yow yalla mo ngi tof lool nak lañu doye di kon ñu ko ñaan ba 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 yalla da do jam jaarem nit ñak na ñu ko jaar do jaarem yépp ndax dami jaarem la ta dami jaarem ju amalon jaarem ngariñ la kon bu fi génné aduna dañ koy siar wa jaarem gep diko siar ak njabotam diko siar ay dekkano diko siar ay mbokam digënté maraki alquran ko mom war nañ ko wax bu baax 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 ndax ñu bari day top seen walu liggéey ba jappé né ñom liggéey rek lañu def waru ñu top alquran sona ci nekkon nako alquran jéxon ci mom bëggon nako bëgg nga xamanteni ci service bu muy liggéey sax mujj gi ba kërëm bi muy liggéey kërëm mom radio bam daan déglu radio bam daan déglu alquran rek lañu daan dégg bëss bu démon ba leneen gën rek té gis mu fay radio tax mom day né alquran rek la mëna déglu ci loxom daan nako yobbu ba lég lég sax daan tiji téram kamil di nafar di jang alquran mom soxna maran kebe ngir wonane alquran la ca yalla wax lepp mom gem nako lu am la te dana soñu ay nit nañu jang alquran nañu jangulu alquran mom soxna maran kebe dana soñu ay nit nañu jang alquran nañu jang alquran ginaaw bimu degge ne alquran keur guñ koy jange ak keur gum nek yiw yalla dana fa wacc lu bare bare mom lolu bokon na ci la tax mom muy jangulu alquran man bokuna ci nga xamantene daanaane sak wer budé wulé daana ma wo dima wax kay jangal ma alquran ci kër gi rawati na sax lélé ci groupe bi ma dem defo jangal alquran bokon na ci demon na ba mujj gi day def fuk fan ak juroom daan wer daan sori ci mom bu fuk fan ak juroom joté rek mune ma serigne omar djigo sama dom kay nga jang alquran ci kër gi ma ñew jang alquran ci kër gi waye ci biir alquran gi amna secret bu néwon ci mom bi nga xamantene bobu yi secret bopam la won yalla moko jaglen te lolou da ko beggul ci bir alquran moy suratu yasin mon ko beggul suratu yasin ko xamoni suratu yasin geud ba ci yalla wax ba taxna da na wax nañu diko jangal ñen fuk yasin ak ben te lolou xeyna ñu bari xam ñu bari xamuñu ko waye suratu yasin alquran andina ko bo dewe ci saraha bi ci tere yi dañ lay wax ne ñen fuk yasin ak ben lo ci teunk rek sun borom man na ca def fajum aajo man na ca defal mbir yeb man na ca defal mbir yeb ba taxna mom xam gim xamone alquran mo taxone mu jukki xolu alquran moy yasin diko jangul lu bare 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 yasin mom dafa jexon ci xol ko beggon trop trop ak kamil bi yeb te yit mom beggun alquran ba beug dongo daari nga xamantene ñoo ne ci daari man da na yek ci mom dongo yi buñu mësa ñu ci kërëm xam nga dongo ni mel ak ngone leg leg da ngay ñew dem ci ndal yi dem ci robinet yi dem ci photo yi dem fu na nga tok waye gis nga bu ñewaan da daan yaatal dongo yi ndax da daan wax ne ñi ñoy ñi yalla natto ñi wara denc alquran ñi nga xam ñoko wara def seen xol yi seen deun diko doxé ci jamono bu ne kon ñom dañ leen wara fonku da daan fonku dongo yi daan jox ñam den jox añ den jox reer den jox ndik den defal teranga gu ne kawel leen nak ndax fonku gi fonku alquran kon soxna maram ki bi dal wax deug yalla alquran mom gem nañ ne mon jëmum sama alquran la ko don xolé mom ci bopum jëmum ndax ñaari même ci biir fajj ñu do fajj sax da lay wax te alquran daan na wax li ci fajj bu tollon jamono yont yalla musa gëne gim gëne jamono bu nit ñëwé ci mom di visite
nga am bi eumbu bu yes nga xamantene tomber na ci wër wo ba ñetti wër yi da lan wax jamono yoyu wusine na ci doxé ndank na ci jëfé ndank ndax bari na kuy tollu fofu bo amé noy def rek eumbu ba mëna yaq té lolu da ko jëlé won ci alcorane la ko japp ndax japp na wër wu tang la ci jigen gu am doom ñu eumbu la ak denc giñ denc yonent ci biir ndey ci jamono joju ak gane giñu gane adina mo taxone mom mu daan jël ci yoy qiyas yoy ba tax mako daan wax soxna yi ku ñew ci jamono wër yoy da daan wax de ci doxé ndank del defé ndank del biggé ndank say wa kër sax nañ la may bul demati marché lu bari donte yow di nga am yoy yëngu yo def way da lay téré yëngu yu uppi ndax da nga gis jigen bu ne ci kër di fa sey nga am eumbu bu yes mumbu bu bes nga ne ci kër ñu lay forcé lo da nga wara jël jël da nga wara balé kët ëtt kër gi da nga wara foot liggéey metti yu yëpp da la koy waccé no ngir bëgg ba ñetti wër yoy yu passé wo sama jëb ak ñi waxtaan di waxam yag mu ne ko loy liggéey mu ne nangam nangam mu yëkëti frigo bes tak may ko bo la ci xaaliss té yëgumako da na ko sax man mi sax bu mako yëg bi ben la doon jaar bi gep ko wax limi wax moy ku baax dama na fat ku yewen ku labir ta fat lolu bokk yox labir bokko na ci ay jikko yo xamantene nawlo nako ci l'islam nawlo nako ngir ma bëggon ko wax ad jang ci mom moy kum ni wax ubbe bokku na ci ndombo yamu amone té doxewuko waxewuko ndax bari na tay ni mala wax ku fi yor tay ndombo tank ak ko meuna don rek ndombo gogu ngay doxé ba tax na yow ay bindan ngay wut doto nango liggéey do tan nga def dara sa keur lepp yep ni bindan ya ko def wala ak yu mel non mom même bindan yim amone ci keuram da dan dem bu liggey ba wacc birom dem ci keur gi di len dimbalé sebet di len dimbalé tan ciép leg leg sa mu ñew di len dimbalé foot leg leg mu ñew di len dimbalé fobéré da len dan jangal adina da na wax kep ku nekk ci adina del liggey adina amul noflay noflay kérok yo ma xiyam ci ngon rek lañu di noppo way adina amul noflay kon yoyu bëgg na mbolem ki nga xamantene yaangi jang ci jikuy rafet na nga mel non teet maram kefe da na politique way nga ci politique bi mu dan def jangal na adina bi yeb lan moy politique amna ci ñi melni zagbode amna ñi melni amina tal amna yenen ñi mag nga xamantene ci president yi nga xamantene bañu jot rew jappal na len bañu jot rew waye da dan dig askanam ak jégué askanam ak yombal nit ñi nekkin nga xamantene ñu mën ko ñëmé ba nit lu mu xalaat wala nit lu mu soxla da ñew disko ko waxtaan ci ak mom té bo ñew waxtaan ci ak mom bu mu yor ci walu sax jafé jafé bop loolu mom dana fexé ba bokk ak yow wala mu dalal la ba nga am jàmñane bo démé sa nakar day wañew wala ci walu ñam tane ñoy politique naka lañ mënon dox ak digënté nit ñi ci walu wax dara doto fi jaaraat wala wax dara doko def mom loolu nekkuton jikko ndax musta tejj buntu kërëm dan tejj buntu kërëm lum la massa wax rek so doxé ñew kërëm da nga fekk té bo ñewé da na recevoir da na wax né man li mo déko sama objectif moy ndiarém bima yalla def bëggon dëkk bi jëm kanam ñun respecté dëkk bi fonku nit ñi man loolu nekkon dundam loolu lay wax nit ñi même politiciens yi nekk jamono sax loolu nañ fexé politique ba seen politique jeex nañ fexé diko roy ci mom ci lu mel non moy ci yaatu jégé sa askan jégé sa nit bañ di tejju am nga am sa auto def ko kilim tejj ko doto gis kenn ak yoy kenn dula gis say numéro téléphone doko ñëwé jox kenn mom yépp nekkul problème mom sa yo ñëwé rek dako gis té kumu xamit kuy liggéey mom daan na la wax sa liggéey nang ko fonk ba bu mu la jaral ngay géré wala nga jël ay pause wala dédét mom sa liggéey mom heure bu nit ñëwé ci yow jogol nga liggéey mom parce que liggéey bi nekkul sa digëté ak adna rek ndax sa digëté ak yalla yi am nga ci ciir mom lolu daan nako daan nako wax pour ñi tollu jamono ñu ko wara roy mon ko roy ci walu sawarté ci walu liggéey xamni liggéey sa njang may yalla mo la may ngay liggéey jamono waye yit liggéey bi ngay liggéey jappal né yalla ci bopam mo la ko ñëk sant té ci nga mëna jamo yalla ci nga mëna am ciir ci yalla waaw kon nak alhamdoulillah maram kébé man da na wax même nenn mi nga xamanténé domam la ma sha Allah tawakkal xaritam la ku mësona topoto ba nga topoto ci wara am dom lélé mëna demal ci nenn nga amé fa dom sax même nenn momu da na ko wax nay jangul alquran lu bari waaw nay jangul alquran ba taxna man dem na keur nenne gis ku mu yor kamil am téré am yata di ci nafar sama xol content ci lol manako maram kebe dan na wax ne del nafar alquran lu bari te del jangul kamil kon suma la gisse nga def ni yaangi def digeul kilifa te man dan mayna ma kamil bu rafet mayna ma kamil yu bari mais mayna kamil yo xamantene kamil bima geuno neex ci kamil yi ma may dañ ko traduire ak anglais kamil bobu dañ ko traduire anglais dama te man dama bëgg anglais ma jël kamil bobu nak sama ben xarit bi ko man kamil bi na bëgg ma ni dima ci jajj ngir man ma xam anglais lan lañ ci wax ak ni ko traduire lolu ma sha Allah momako defal te ñaarel bi mënon na gëna yokku wax ji ndax lima denc ci xam bari na jéxal guma lepp
ndax waxtanon nañ bam xamal mané bimu dem makka yonom gu ñëk lam fa nek la ko fa yalla may ak bam delo makka yonom gu muju teranga ko fa yalla defal ak inal murada tere bi nga xamantene ci Abdou Khadir Jeylani mom ci xolam lako def jël lako ci Cheikh Abdou Khadir Jeylani diko nafa ci heure bu ne ci waxtu wu ne ci heure bu ne kon tere bobu mënuma wax madam kay ba nopi taxuma inal murada man andna kërëm serif bayd ay dara doom yi sattu yunus sallallahu alayhi wasallam sattu yunus bi baye ko kawla ñew fi bañ fa démé xaj bu bari likiti jox ko né omar andi nga ma kaddu bi gën ci adina ginaaw alquran ndax indi nga ma daret yunus bi kon mo dafa bëggun ay serif ay surafa da leena bëggun da bëggun ay miskin ñaan yalla suñu mëna jégué man dem dajé ñeggal nak bu baax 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 lepp li ñakaroon ci mom kat buñ ko jittu fam jëm ñoo ci barzakh muhammadiyya ndax ñepp am nañ ci mom rafal jott ak yaakar da lool rek mo am solo yoonte bi da waxon ni fu ñu duggé malaaka day ñew di laacc ay sédé ci mom da ngeen wax ci mom mu rafal ñu ñu xam tamuy dekk li nit ñi wax ci momit amul kenn ku ci inventer dara lu ci nit wax lu ñu jëfënte ak mom la ba lu ñu jëfënte ak ko dekkal ba lu ñu jëfënte ak sa mbokk ba sa xarit ba nangam te jëfënte yoy yaat na ci dekk bi ba nga genn ci dugg ci fukki kër yo xamanteni ni jëfënte deux fois ak nit du yom koko nak ak ñaar ñu tollu ku mel non ci mbax ku mel non ci dimbalé ku mel non ci mëna taxaw dama dama ci ko wajjal bu ñaké ñak nañ kéno ñu koy jalé doom jéedaali ak njabotam yépp ñu koy siaré bu baax ñu ko jalé ñaan yalla fu nek yalla mo gënal fi mu joggé.